أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني الحمد لله الذي يصلي على نبي منتهى مصلي صلى الله وسلم عليه الله في الله وصحبه وله barke borom Touba barke Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Mustafa barke Cheikh Layin Baara fu seen jaamu yàlla te liggéeyal ko Serigne Touba fu seen liggéey Serigne Touba di jaamu ko yàlla ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysir di ñëwaat suñu jotaay bu yees mu jëm ci ñetti tomb laabire gi leen tey day jëm ci ñetti tomb muy maanaam loo xamante ni nit ki bu ko jëfandikoo ndem soob na yàlla du tële ak lan mooy taxa tële ak lan mooy dolli kàttan mooy kàttanu sëy ñett yi incha allah ci leen bëgg a faran fàcce waxtaan wi incha allah rabbi taala laa biir ko mbokki taalibe yi te bu leen di fàtte di abonné ngir mbooleem lu leen fi dugalal rek incha allah ngeen mën koo jëfandikoo te bu leen ci fàtte fasal ci mbokki taalibe yëpp. kon loolu ñu wane ci kaw écran bi ku ko xool rek incha allah rabbi taala bind ko niñ ko bindee daal koy wisoo insha allahu rabbi taala bu soobee suñu borom doo tële kon loolu dana baax loolu mu doon loo am solo waaw ndax nit ki moom lépp lu koy jariñ war na ci def kemtalaay kàttanam ngir jëfandikoo ko kon loolu moom da nga koy bind boo ko bindee pare nga daal di koy wisoo waaw wisoo muy sa sàkkara waaw beneen bi ci topp muy mandarga yi nga xam te ne dana tax nit ki tële bis jiitu mooy di sëy bu bëri day waral tële muy gaaw a tële waaw day dem ba du amati kàttan ndax am na ñu dikkoon ci ku baax ki di ko laaj nan la ñu war a sëyee wala sax am na ñu ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen den def weer bay weer biñ ko waxee sëriñ bi mu ne leen weer ba weer ngeen ko jotee ak soxna yi ñu ne ko loolu daa bëri mu ne leen 15 jours ba 15 ñu ne ko daa bëri ñu ne ko semaine ba semaine ñu ne ko mu ne daa bëri mu ne kon ngeen nekk ci comme ni weñ di nekkee ci soow ba dee ca rek waaw te gàttu fan kon xam te ne sëy yu bëri day tax nit ki gàtt fan kon li ci gën semaine bu jot benn yoon wala semaine bu jot ñaari yoon kon sëy bu bëri day tax nit ki gaaw a tële te day gàttalu fan beneen bi ci topp it muy di faral di jël sa loxo di ko laal sa awra lu bëri ci nit ki ci góor ki loolu tamit day waral néew kàttan lu mata moytandiku la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax te nit ki doomu aadama warut a jël boppam rek def ko comme bàyyi ma du nit bàyyi ma nit ki dafa war a organiser addunaam ndax organiser sa adduna dafa am solo loolu ci doomu aadama ki te bu fekkoon nit ki bu lekkee benn yoon suur kon du jarati muy lekk waaye loo xamante ni yaa ko moom mi ngi sa kër kon jërut bi seen nga cay jëfandikoo ndax loolu dana waral ay feebar waaw dana indi feebar dana gàttalawu fan te dana waral tële waaw kon yooyu nañ ko moytandiku bokk na ci yooyu day tax nit ki gaaw a tële waaw kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ñu jëmaat ci beneen fànn bi ndax dañ koy tënk rek liy tax nit ki am kàttan ku yittewoo kàttan bis njëkk ci secret bi ñu leen di jox muy di jël lu mel ni karité di ko jëfandikoo ci sa sàkkara ginnaaw bi ngay booy waajal jaamu yàlla booy waaj jaamu loolu dana yokk bànneex tey dana maye kàttan waaw loolu dana yokk bànneex dana maye kàttan ñaareel bi ñu leen si baaxewaat mooy bala ngay jaamu yàlla nga daal di lekk benn banaana ci diggante mu mat waxtu maanaam bu doon 23h ngay jaamu yàlla nga lekk ko 22h looy dana am solo loolu ñu bàcc xel di jëfandikoo it orange maanaam ndoxum orange di ngay faral di jëfandikoo dana yokk kàttan te nit ki nag lépp loo bëgg mu jariñ la da nga koy saxal loo bëgg mu jariñ la da nga koy saxal beneen bi ci topp loo xam dana maye kàttan mooy
café gi muy café Touba gi ginnaaw bi nga amee poobar ak jar ak xorompole ñett yooyu nga koy suugare di ko jëfandikoo nga xam te ni sax bu la neexee mën nga cee bañ a def suugar loolu di dana maye kàttanu sëy ba pare wala nga bind yaa xawiyu boo ko bindee nga boole kook senjang loo ci lim boo ci bind rek baax na bu la neex nga adab ko xool ñaata la jàpp dana baax ndax xawiyu xa 100 waaw 6 muy 106 kon de ak 10 mu nekk 116 bu la neex nga bind ko 116 nga koy boole reenu senjang di ko naan reenu senjang nag dafa wex bu ko ci dugalee rek quelques minutes rek mën ko koo génne di ko naan kaas suba kaas ngoon loolu dana bokk ci li nga xamante ni day maye kàttan yooyu ñu ba ci xel bu baax a baax a baax yooyu bu ñu koy jëfandikoo moom dana doon loo xamante ni maanaam danañu mën a jariñ ci lu bëree bëri te ñu bàyyi xel leen bokk na ci li nga xamante ni maanaam day tax nit ki am bànneex muy bànneex bu mën a doon njëkk ngay def loolu nga yittewoo ko ndax nit ki lépp loo yittewoowul mënoo cee am lépp loo bëggut mënoo cee am bànneex fi ne ni boo doon lekk li ngay lekk amoo ci appétit bànneex bi nga war a jëlee ci ceeb bi doo ko am sëyit noonu la kon bokk na ci li ngay def bala nga cee mën a am lu faw ko sa njortu faw nga bàyyi ba yittewoo ko loolu am solo la ci doomu aadama xaalis bala nga ko yittewoo lu ci ëpp nga ñàkk ku ñàkk day bëgg xaalis waaw xiif lekk balaa neex nga xiif ndox balaa neex nga mar nelaw balaa neex nga gëmmentu kon yooyu yëpp na koy bàyyiwaale xel bu baax a baax kon lii daal mooy li nga xam ne da leen ko indiloon ngir baaxee leen ko bu leen fàtte di abonné ngir lépp luñ dugal ngir tasaare ko ngir jariñ doomu aadama yi ku ne mën see jot te ngeen koy partagé wakkun li dëhra wakkun maxa yi wakkun lii sayxan fa xamaraam ya bikun wajaxal bi jaahi xayaat yi saafiya laka bihim ajur daafiya